Bonsoir, ça dépend si moment bu mu leen di fekk maa ngi leen di jaajëfal yéen ñi safoo chaîne Alxam TV la télé du Nord télé bi nga xam ni yéen a ko safoo mu safoo li télé bi nga xam ni nag àdduna wërngal këpp dañ ko bëgg waaye nag émission bu mag bi di émission ëttu artistes yi ñëwaat na nag si beneen gox bi nga xam ni suñ ko waxee dañuy wax li nga xam ni moom mooy culture li nga xam mooy Saint-Louis fii mooy Bango ñëwaat naa si yéen nag présenté leen beneen artiste bu mag artiste ba nga xam ni àdduna wërngal këpp dañ ko bëgg ndax li muy def waxoon naa leen ne leen fii mooy Alxam TV la télé du Nord lépp loo xam ne rek dañ koy taxawal ngir promouvoir les jeunes talents dañ koy def ba tax na nag bee passé kii méta dama ko mu wane li nga xam ne moom la mëne tey dama dalaat beneen daanaan si beneen gox mu kooku mooy OG Meta léegi-léegi di ngeen ko gis léegi-léegi dina ñëw wane boppam waaye dina wax naa leen ëttu artistes yi lii rek moo ko tax a jóg promouvoir les jeunes talents ni ma sañsee ngeen xam ne nag tey ndaanaan laa invité kii may invité kenn du ko laame si même réew ba tax na nag ñoom nooy waa Saint-Louis Karaw dama ne leen foofu rek lañ ko mën a amee maa ngi ànd ak ki nga xam moom mooy sama jinne cameraman Omzo ma mère maa ngi koy jaajëf bu baax a baax gars yi léegi-léegi nu daal di dellu si waat asalaamaaleykum mbokki Saint-Louis rawatina yéen ñi safoo seen chaîne Alxam TV la télé du Nord dama ni leen yéen ñi xam ne da ngeen bëgg nag ay publicité yu baax chaîne baa ngi nii waaye tey su ngeen ma gisee fii ma taxaw sama ginnaaw ay karo la waaye nu ngi fii xam ne nag fii mooy Saint-Louis Karaw yéen ñi bëgg ay karo yu baax ay karo yu wóor tànd ak qualité dama ni leen fii rek la fii si Saint-Louis Karaw waaye dama ni leen tunga nir teew nuy nataal dañuy daal di jàll si biir ñoom tim nu daanu du wan ana lan la ñu indil tey lan la ñuy tegal si kaw taabal bi liggéey war na góor war na kuy jigéen foo war a tekki woo fa doy na waar nekk ci palaas war a liggéey te liggéeyoo bés bu la xasaaroo boobu le bés dem na te beneen di ñëw ñu ni xamuloo lu mu àndal ma ni tàkku liggéey dafa jot liggéey leen voilà mbokk Saint-Louis comme ni mu leen ko waxoon léegi si entrée bi nu ngi fii nag si biir Saint-Louis Karaw waaye nag si biir Saint-Louis Karaw dañ fi fekk kenn si ñoom ki nga xam ni moom membre la si Saint-Louis Karaw dañ koy daal di bàyyi mu daal di présenté wu moom tamit wax nu moom mooy kan ak si Saint-Louis Karaw lan la ñuy def sëñ bi maa ngi la ziar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar di la fay di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di la jéggalu tamit ci dérangement yi ak déplacement yi xam naa fi ngeen jógee sori na. métti na te xam naa ne xat na trop mais Saint-Louis Karaw xam naa da ngeen a gis tamit ak jaloore yi muy def si dëkk bi xam naa looloo gën a waral seen déplacement ngeen jóg def si yooyu. tey waa Alxam TV kan lañ taxawal tey si biir Saint-Louis Karaw. tey ñu ngi taxaw ak kuñ naan Ma Diop waaw di rakk ci Mor bi nga xamante ni moom mooy DG Saint-Louis Karaw. yéen ko dégg nañu nu ngi taxaw ci ki nga xam ne nag moom mooy. Ma Diop est-ce que mën nga ñu expliquer tey li nga xam ne moom moo fi am comme wàllu karo ak marque bi fan lay jóge waaw loolu moom boo ma ci laajee dinaa sawar ci tontu la parce que Saint-Louis Karaw ay karo ñu ngi jógee Italie di ñëwee par conteneur aussi nekk qualité boo xamante ni nit ñi dañoo amoon problème am mu doon jaaxle ci population bi ñu doon dem fii ba Dakar di dem di ko wuti di ko wër di am problème ñu leen di nax di leen jaay karo boo xamante ni ay Siin lay jógee ak ay Inde naa leen italien la léegi nag bi DG bi découvrir loolu ñu waxtaan si man ak moom léegi si la dugg Italie daal di dem gëstu ko ba gis qualité bi nga xamante ni moo gën a baax si karo yi mu jël ko indi ko fi Saint-Louis nag léegi nag bi mu ko indee si la ko indi fii ci rond point bi côté gaaru Thiel jàkkaarloo ko borom kenkaayeri bu mag bi nga xam ne ndar gépp xam nañ ko ñu koy wax Abdourahmane Sow. ma gis tamit si biir place bi ma gis ay produits yi da ngeen koy jaay wala produit da ngeen koy maye loolu tamit bëggoon naa ngeen leeral ko seen ay clients pour ñoom tamit mën a xam. waaw produit yooyu noonu gannaaw bi moom ndeysaan liggéey comme ñoom ni ñuy liggéey ci tubaab yi tout le temps moom noonu lay bëgg di jëflante biir Sénégalais yi noonu la bëgg di leen tàmmal moo tax
da ngay dem jëndee lu cher moom tamit def ay commande mais bu ko indee fii nii clients yi la koy may. kon produit yi dañ koy maye. dañ koy maye taamuwuñ si client bu jënd wala bu jëndul même boo dugg see si place bi dañ koy may clients yi di ko may carreleurs yi di leen ko may daal comme cadeau. dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax nee nañ si biir Saint-Louis Caro dañu am ay produits yoo xam ni ñoom képp ku jënd caro dañ la koy daal di may yow tamit nga daal di raxas li nga xam ni mooy sa caro bu mu set waaye ma gisaat leneen li nga xam ni tamit ñii di carreleurs yi dañ koy soxla muy wàllu machine bi machine boobu nan lay demee dangeen koy abale wala dañ koy loué wala dañ koy jaay loolu ci bëggoon naa nga leeral ko mbokk carreleurs yi nekk ni si diwaan Saint-Louis ak li ko war. waaw ba tey loolu tamit dinaa ci sawar a tontu muy machine bi nga xamante ni mooy dagg caro 60 120 dafa nekkoon njàqare ci carreleurs yi moo nekkoon problème am na si ñoo xamante ne si amet lañ daan jël maat sax dañ koy jël di ko daggee caro yi léegi nag moom mu dem gëstu ko def ko commande ba tubaab yi créé wal ko indil ko muy machine boo xam ne bu mucc ayib la dafa am laser day dagg caro bi ci dimension boo ko soxlaa mu daggal la ko noonu ci anam bi nga ko bëggee tamit mu jël ko di ko loué carreleurs yi dafa leen ko prix boo xamante ni presque mën nañ ni machine bi la bëgg rek lam ko jëndee woon duggaat ci moom mais presque da leen koy abal boo xoolee parce que machine bu ñu jëlee Italie ba fii di ko loué journée 5000 francs xam nga ni kooku may la. li may tëjee mooy caro yi moom qualité bu nekk mu ngi fii am na ay grès salam am na ay grès poli grès blanc am na ay 30 60 am na ay 60 60 am na ay 60 120 am na ay 50 51 modèle bu nekk daal moom bi am nañ ay fiance am nañ ay façon caro yu mucc ayib yoo xamante ni bis boo ko defee sa kër moom wax dëgg fa yàlla di nga xam ni caro la ba pare di la ko defal ci ay bon prix yu mucc ayib waaw adresse bi tamit mu ngi nekk Saint-Louis si entrée Saint-Louis bi entrée Saint-Louis bi mu ngi jàkkaaroog immeuble bu Abdou Sow bi nga xamante ni moom moo nekk ci entrée booy dugg Ndar presque moom la njëkk a seen ci rond point bi fi dépôt Madar bi nekk rek ñun ñoo def en face rond point gare routière bi ñu ngi nekk foofu noonu. léegi nga joxalal ñu numéro téléphone yi. waaw numéro téléphone yi mu ngi nekk 77 568 87 72 wala nga woote ci 33 961 29 19 soit mën nga woote tamit ci 77 947 28 20 même internet bi foo dugg ci Facebook beeg yëpp foo tapé Saint-Louis Caro mu ngi foofu. Purchase your tracks today. ba ëjut nit na mënuñu waaw asalaamaaleykum Pape nuyu si waaw doy ma may jën waaw man de bëgg naa jën moom ndax dégg naa fi mooy Bango de waaw te Bango moom yaakaar naa ni lépp luy wàllu jën am na fi de lan moo yàq waaw ba ngay àgg Ross Béthio waaw dafa laal ci nekk comme peron kon pour ngeen am jën dafay jafe moo ñax na li jàpp gars yi waxoon naa leen ko de ëttu artistes yi nii rek dama changé facette damay ñëwaat dugg si biir kàcc yi mais dama leen wan loo xam ne moom la gars yi di dund moom la population bi dund si wàllu métit mais teewul ba léegi la ma leen wax na leen tey Oji Meta moom la ñu dalal waaye nag dañuy wane tuuti rek li nga xam ne nag moom mooy si biir Bango moom loo xam ne moom la waa Bango di dund rek si métti tuuti dégg ngeen paa bi lu wax nee na pour nu am jën dafay métti ndax li nga xam mooy ñax dafa lalu si biir dex gi donc gars yi dégg ngeen ko nee na pont bi kenn ubbi ko kon gars yi jàpp leen gars yi waaye jàpp leen gars yi dañ ko war a ubbi ndox bi dox leer na nañ nee na ndox bi Omar jëlal ma loolu loolu daal naka leer na naññ nee na naka kii li nga xam ni moom mooy gars yi ubbiwuñu pont bi donc ndox bi donc voilà ndox bu bon la gars yi di dund jën pour nu am ko dafay jafe Oji Meta tey moom xam naa ne émission dana neex ndax commencé gu ma maa ngi commencé am li nga xam ne nag moom la waa population bi di dund waa métit bi mais léegi nu daal di yéeg si biir dëkk bi xool ji le king le capo ki nga xam ne moom mooy Oji Meta. Your tracks today. ba ëjut nit na mënuñu bokk te xam leen shit ba ëjut nit
non mënuñu bokk ak xam leen shit wax si gaay ne audio du voilà gars yi maa leen ko waxoon léegi ki ma invité ndaanaan la ki ma invité capo la ki ma invité général la moom nag muy wuyoo si tur bi nga xam ni moom mooy OG Meta mu nekk bi nga xam ni man c'est un jeune boo xam ni je l'admire beaucoup un jeune bi nga xam ni voilà dafa mën li muy def waaye nag yaay booy dama may gerte ah gerte bi mbaa mu ngi dox rek ah dégg nga loolu gars yi léegi-léegi nu daal dugg si biir nu xool la capo nan la toogee. kon léegi damay seet si ndaanaan bi damay seeti capo bi damay seeti un jeune bi nga xam ni dafa mën li muy def si wàllu rap dañuy wax bango dañuy suñu waxee rap si xel yëpp dafay dem nag si ki nga xam ne moom mooy OG Meta le capo il est là topp ma dama jinne cameraman bi ma daal di la wan tey saa waaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ma man chef man naka waar bi nice nii mais gaan yow waaw jëlee ma saa waaye tig yi nii voilà mooy loolu mais OG yow da ngaa simple de. waaw loolu noonu la ñu war def sax fi amul dara lu ñu fi war jaay gars yi gis ngeen na tey moom laa dalal tey moom lañ fas yéene defal nag émission ëttu artistes yi wax naa leen suñu waxee émission ëttu artistes yi dara tax ko jóg lu nu promouvoir les jeunes talents wax naa leen que ñi nga xam ne ñoom nooy Alxam TV la télé du Nord dala taxu leen jóg lu dul promouvoir les jeunes wane jeunes yi nu ñuy joobee quoi ba tax na tey nag sama copain tey moom laa seeti ma jaadi la jox nga daal di nuyoo ak ñu lay seetaan ñi la bëgg a soppi ay ca gars. chef sama gars yi c'est OG Meta Blindé di leen nuyu di leen char wax nag émission bi tey dara warul yomb quoi dara warul yomb heure artistes yi la ñu wax kon heure artistes yi kon dara waru fi yomb quoi yow nii nga. jéeg ngeen ko bu baax a baax xoolal léegi dañuy daal di wàcc suuf ñu daal di xool gars yi nan lan lay dundee parce que ay gis naa say copains say ni jàmm gars yi ñoom ñëpp gars xam naa tey ñoom gars yi tey daan wax de. waaw ñoom ñëpp daañu wax kay. mais yow tamit di nga freestyle di nga improviser di nga wane li nga mënee. loolu artiste bu ko mënul na nga dem toogi. man ak moom daan waxtaan tamit si wàllu carrière am fan la débuté wala waxtaan yu bëri léegi fii la si bi Alxam TV la télé du Nord léegi. nit dam def nit te duma sa tit la seen sister comme son pute ku fi jaay sow je suis le pur ma fesal cons nga fesal douce bul leen rap posé leen di couche dégg naa clash mais duma sa ton damay monte bu cher kon amu seen temps dugg sama bureau ko di morning clash pare bu dem ngeen pare bu dees bu dëkkee di job ngeen yéen ñi safoo seen chaîne Alxam TV ba léegi yéen nekk seen émission auto artistes yi maa ngi toog ak ndaanaan bi OG Meta OG maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. delloo siyaar bu wér. OG tey sunu muy doog am ko ñu commencé li nga xam ne moom mooy waxtaan bi rek tey OG Meta bi fan la jógee. waaw OG Meta bi moom yàgg na quoi man maa ko choisir na sama bopp Meta bi moom sama tur laa ko jël. OG moom mën nañu waxal la xanaa moom mooy original bi wala. waaw original. ok donc yaa xool nga ni original wala nga jël Meta bi si sa biir tur. waaw. tey OG ban temps nga toog sentir li nga xam ne nag moom mooy rap game bi mu ngi na la si yow. bu ma ko tàmbalee moom wax dëgg fa yàlla yàggul mais aussi maa ngi si sant yàlla parce que gis naa si ñi nga xamante ne tey say nii ñoom ñoo si gën a yàgg foofu niveau bii nii ma toll sax ñoom tollaguñ fi. def na 2 ans def na 3 ans wala. 1 an te 1 an sax matagul. 1 an nga ne dugg si game bi. billaahi te matagul. attends 1 an nga génne ñaar single. gis naa ni 4-3 yoo xam te ne man la ak benn bu maag Meta bi dootuñu laal te weccet. wow pop ce gars là il est fort parce que même pas li nga xam ne moom mooy 1 an moom mu daal di wane boppam imposer boppam quoi gars yi OG daanaka ndaw buy duggal li nga xam ne moom mooy milieu si benn affaire donc ay parents ay waajuram dafay xaw métti quoi tey yow nan nga dund ak loolu noonu quoi ak sa parents. ba commencement bi moom métti woon na trop mais lépp loolu gis rek yow mi bëgg ko te aussi nga nekk ndaw yaay xool ne jéem naxanteeg ñoom rek ba léegi commencement bi moom métti na trop mais léegi moom sant yàlla. maire bi xeexanteeg na yow quoi. waaw mënul ñàkk nga xëy rek nekk damay rap kër gi amul mbalax man amul rappeur amul dara loo si mën. après ba nga demee si kanam da nga def prouver wala boog da nga forcer wala lan nga def bopp maire bi. après non prouver naa aussi tamit benn ins forcé naa parce que dama ko wan ni carrément man lii laa bëgg benn sama ko wan ni carrément man lii laa bëgg dem si nag ba jeex après nag mu xam ni kii lii la bëgg mu jàppale ma si. ok OG jàng na école. OG waaw. OG ban nga laa nga bàyyee. 6e laa bàyyee. 6e.
lan moo tax nga bàyyi da nga jég saa xam ni rab bi du àndalul li nga xam mooy école bi nga arrêté wala boog yow la toog mu neex la nga ni wala da nga arrêté. pourtant soo xoolee bàyyi jàng bi may bàyyi jàng dugguma woon sax si affaire rap. ok. bàyyi jàng bi moom xam nga comme élèves yi nga xamante ne ay roubement la mbaa mosoo dóor sa professeur. non dóoruguma nag mais. mais yaa ngi doon roubé quoi. waaw maa ngi doon roubé quoi maa ngi si ginnaaw moom maa ngi ma woon. kenn daan ko xëccoo ak man. d'accord tey Odji tey bu Bango suñu waxee Bango dañ lay wax quoi donc tey sa rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñooy rappeurs yi nekk biir Bango nan la mel. rappeurs yi Bango xam nga des fois mënul ñàkk ay quelques ranking affaire yooyu noonu mais man de ma part jàppalu ma si kenn dara géem la man su jeexee rek jeex na. parce que dégg naa ñu naan Odji dafa bëri problème quoi moom day yéeg tey gars yi day voilà da leen di dóor quoi mooy loolu noonu di leen si voilà ay pic ay affaire yooyu noonu. man du ma tooñ kenn mais ku ma tooñ moom yow classé goo fi benn rapport bi. bëri na benn la. kan nga classé. xam na boppam. rapport ma classe xam na boppam. waaw mais pourquoi nga classé rapport boobu. rapport boobu waaw daf la waa ji daf la offensé daf la jaay prek wala lan la wala da nga gis kii mënu ko. non de un mënul de nit sooy def benn affaire da nga si am gëm-gëm man du ma dem comme ça di jóobu ñu may bindal ay texte affaire yooyu noonu. kon kooku dañ koy bindal texte quoi. waaw. yaay xam nga sa boobu xam nga yaay kan donc xoolal fii mooy alxam ñëpp luy ubbi porte bi moom dóor na la ñëwaatal dóoraat ko wan nga na ko waaw mooy loolu noonu tey ba li nga xam ne nag moom mooy game bi ba nga si duggee quoi. gars yi nga dégg ñenn ñaan game bi voilà mooy loolu parce que ñu bëri gars yi game bi dañ leen di nax quoi dañ leen wax na leen am na xaalis am na nangam mais game bi amul dara. ak am xaalis. game bi am na xaalis. am na xaalis de. Odji yaa ngi ci gis sa bopp yow. man moom billaay année bii moom depuis bu école tëjee ba léegi moom amul cons bu mu dugg boo xam te ne encaissé moom bien su ma jiwul ñaari cons la mooy sama boy bi ñu toogoon fii waa Timza Boss. ak Oscar bu amoon fële ne la Pikine. yooyu kes nga maye. waaw si année bi te maag méta ñoo fa ànd doy na ma seede année bi yeneen yëpp moom dañoo encaissé. ok ñun dañuy imposer gars yi suñ talent ñu ñëw moom ñu suñ talent mayewul. mayewul quoi non mayewul. mën naa ko may ñenn ñi am na ñoo xamante ne tey nii dugg studio nii dem prise yaa ko fa 10 000. métti de te sa poche lay jógee amul genre amul pôle. Odji tey yow sooy xaatim quoi sooy xaatim da ngay toog nii si mbedd bi nii inspiré wu wala dafa am benn local bi ngay toog wala mooy loolu. man moom aw ma fu may toog naan fii laay bindee bind moom daf may dikkal quoi. da ngay toog nii rek mu ñëw. waaw daf may dikkal moo tax des fois su ma amee fit ak kenn sax mu may imposé damay jël fit bi bàyyi ko ne defatuma. soo xoolee sama carrière bu mu commencé ba léegi benn artiste laa fi defa featuring muy King Meta man moom rap daf may dikkal quoi. mais est-ce que tamit yaa ngi rêvé aussi defante ay featuring ay Papito voilà yeneen gars yu fi nekk fii. mën nañ ko def mais man rêvé wu ma loolu. yow kon yow su ma la déggee mooy yow sa carrière bopp nga bëgg a demal quoi carrière solo sans keneen. non am na benn tegaloon naa la que ne am na lu ñuy waaj. wax baaxul mais incha allah loolu su génnee après ku nekk day. xam naa ne c'est fin bi incha allah. waaw bu baax a baax waaw mais man rêvé wu ma mën nañ ko def nag mën nañ ko def. parce que mosoo bokk benn groupe. man nii. mosoo ba ngay dugg si géej mosoo bokk benn. amul ku ñëw ne Odji bokk nañ groupe amul te du am fii Bango de. ok donc gars yi dégg ngeen ko bu baax a baax kooku mooy Odji Meta mu nekk un jeune bi nga xam ni dafa mën lu muy def dafa xam lu muy def mais léegi-léegi dama koy daal di jox moom tamit mu am dara lu nu mayagum rek ndax si kanam dañu maya yeneen ak yeneen donc Odji mooy war na gars yi ne yow yaay Odji Meta. jë fii non xoolal impro laa lay dóoral du ma dóor loo xam te ne dama ko bindoon ñu ne Odji lii ak lii. mu ngi noonu. ok yaa Odji Meta la men benn laa si game ni nga boo ma xamewul min nga sama xarkanam rapport yu ma tëkkale fii ni bay du benn sintu ma man ci kaw du ma yëg mu ko di wàcc sama yoon leer naa ñu lamp ñu taal may tàkk di dem pour ñoom dinañ ma fay non dañoo xamul yéene néeg la borom a si fanaan yéene wu ma jaam yéene naa leen France maa ngi nii di teg di gaay mi mooy sor benn yére bu balan Odji si dóor ngeen ne booy bi dafa am talent ne ko xoolal bàyyi amul kenn si ñoom ku ma mën a téye maa ngi nii gis benn dàll ne ko rimi day ñëw nank xoolal nu mu lay dalee maa ngi nii di gis benn montur man xaw ma woon sax yow la mooy sa tur ma nekk di ko teg si benn sikkim nekk man damay rap ko ñoom comme ay sikket ma nekk di teg nank MC bu dugg ci man dama lay sànq mën naa téye microphone bi di rap fii ba demee booy bi suy rap ñu ne booy bi dafa demee yow ma nii nga
xaw ma ndax dafa dëmmee wala dëmmeewul donc mais il est fort ce gars il est extraordinaire ce gars donc gars yi gis ngeen ko léegi moom laa leen wax na leen moom laay dalal moom voilà lii lu ndaw la rek si lu ñu war a waxtaanee quoi donc léegi du ñàkk dañuy daal di dem na xooli am ni jàmm mi xooli ñi nga xam ni ñoom noo ko jege parce que nee nan nit ki baax na dañuy laajte ndax ay mbokkam noo ko wax dañuy laajte ndax ay prochain noo ko wax Oji léegi dañuy dem xooli say gars yi de léegi ok maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay gërëm maa ngi lay say. tur bi yow yaay kan. man maay maam Khady Diop bàjjenu gox. bàjjenu gox. bàjjenu gox. loolu mu daanaka nag kon artiste bi kii wax dafa war a wax bu waxee dafa war a wax bu waxul dafa war a wax tey nu ñu seet si ki nga xam ni moom la ñii dañ koy woowee Oji Meta mais yéen xam naa ni Mouhamed bi ngeen gën a xam donc tey moom lan nga mën a wax si moom. li ma mën a wax si moom bare na ndax maa ko juddulu fi la yaroo fi la màggee. muy xale bu yaru xale bu yëg nit xale boo xam ne fu mu fekk mag dina ko teral xale la boo xam ne aussi fu ñu ko yem loo lay yem dina ko tere mu bàyyi ndax noo dëkk daal. tey moom mu yëngu tey si wàllu musique tey soo demoon en tant que bàjjenu gox so nga koy conseillé lan nga koy wax. li ma koy conseillé mooy nit ki lépp lu muy def te mu gëm ko. yàlla dina ko ci fekk si looy def te di tricher bu la yeboo bañ ko def ne xam ne du continuer li ngay def nag da nga ko gëm bul seet sa gannaaw xool sa kanam rek nga continuer nga dem xam ne nit ku nekk la ngay yëngu yàlla na fekk muy sa muur ak sa wërsëg benn métier araamut nit ndaw bu nekk tolloo ci ndaw di dox li mu ni lii la bëgg rek nañ ko ci jàppale te yàlla tax ndax man am naa doom joo xam ne day fecc muy tuttu kunta déggal tu sant bi fu mu jóge te moom day fecc artiste la te dama ko ci encouragé ndax doom ju nekk li mu bëgg rek la ko ndeyam mën a jàppale bu mu tricher daal bu mu tricher nga xam ne lii la bëgg mu dox ko wax ko ba njëriñ teg ko ci mu teral nu ci teral ci ay waajuram parce que doom ju baax la lu ma ko teree mu bàyyi lu ma gis muy def su ma neexulee su ma ko woowee day ñëw ba ci man kon mën naa ko conseil lu bëri parce que fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee nit ki nag boo koy laaj fekk fu mu juddoo fu mu yaroo fu mu màggee nga laajte ko fa loolu rek laa amoon ci lu may wax. di ko ñaanal ñoo ngi lay jaajëfal nekk wërsëgam daal. amiin yàlla na nekk wërsëgam. daanaka wax naa leen ko sànq nit ki baax na dañuy laajte ndax ay mbokkam noo ko wax donc. tey kii wax kii dafa war a wax ndax moom nee na mooy bàjjunu gox te bàjjunu gox nag suñ ko waxee mu nekk nit koo xam ne moom lépp loo xam ne rek dafay xew si koñ bi moom da ko war a teewee ba tax na nee na xale bi kii di Oji Meta moom lépp lu nga ko tere da koy bàyyi lépp loo xam ne baaxul dana waxante ak moom Oji nekk nit koo xam ne moom tamit dafa dégg un jeune boo xam ne moom dafay dégg di ko wax ne ko Oji fi nga teg sa tànk foofu la waaye ba léegi rek wax naa leen ko yéen nekk si ëttu artistes yi suñu waxee ëttu artistes yi dañuy wax ndaanaan tey noo ngi seet si un jeune talent bi nga xam ne nag moom dara tax ko jóg lu dul wane boppam mais kooku mooy Oji Meta tey nag ñu ngi toogante ki nga xam ni moom tamit maamam la moom moo jur papam daanaka wala waaw léegi moom tamit dama koy daal di jox mu daal di wax si séeréem bi ndax séeréer baa ngi joxe dépense waxlu joxul dépense wala lan la ko yewee maam booy maa ngi lay siyaar baax. asalaamaaleykum. wax dëgg yàlla ku baax la ku yaru la ku nangu ndigal la waaw lépp luñ ko lu ko baayam digal. dina ko def te aussi yem na ci loxo yem na ci ay loxo ñu ngi liggéeyam liggéeyu xale la artiste moom liggéeyu xale la waaye nag faboon na ci ak waa këram ak ay waajuram faboon na ci ndax déggal na leen déggal na seen digal kon nag lu mu ci def yal na ko yàlla barkeel amiin lu mu ci am it yal na ko yàlla barkeel ci daraje Muhammad ndax nit moom lu mu liggéey ci amul barke du amul daal yal na am barke te yal na ci suturlu yéen nit yal na leen yàlla may jàmm te barkeel leen te yàggal taxawaay bi te defar moom mbaa mu ngi lay jox dépense rek mi ngi may jox dépense waaw mi ngi may jox dépense de mi ngi may jox dépense ndax yaru bi rek ëpp na dépense loolu dëgg la tey soo demoon tey ba koy conseiller nag di ko yàpp lan nga koy wax lan laa koy wax na góorgóorlu ci liggéeyam te am yar am teggin te mu xàmmee moroomu ndeyam ak moroomu baayam
ak moroomu nijaayam yi mu xàmmee leen jox leen cër ndax ku romb mag na nga ko jox cër soo ko joxee cër yàlla may la cër te mag ku ko may cër yàlla may la cër. loolu daanaka leer na naa ñi kooku nag chéréem la ndax maamam la donc mais léegi dañuy daal di nag tourner si xam ni kooku mënul ñàkk mu wax ndax kooku mooy baay donc moom tamit dañ koy jaajëfal bu baax a baax kilifa maa ngi lay siyaar bu baax. waaw mi ngi siyaar waaw Ahmed sama doom la mun naa ne bu duggee ci rap sax te bu ñu xool kan la doon dama naan man la doon rek. parce que ñun ñëpp jaar nañ ci. foowee nañ ko def nañ lépp mais lu ma koy conseillé carrière rappeur surtout na moytu fo teel a tëdd. teel a yeew. yem si sa liggéey moytu xale yu jigéen surtout soo buggee dem. man moom je te parle si ton père dama lay wax parce que lépp loo def xam naa ko mais nga góorgóorlu surtout nga moytu xale yu jigéen ñi nga xam ni bu ci ut alal bu ci ut dara ut ci li nga xamante ni mooy bégal nit ñi nga xool sa objectif fi nga ci bëgg a yegg yow yaa ko xam yal na la fa yàlla yeggale. ñun liñ doon rêvé ak génne ay album yal na la yàlla may album international. mais surtout nit da ngay gëm sa bopp te ku la jiitu ci aar bi mun nga koo gën a siiw. mais mun na la gën a bëri xam-xam mun na la yokk xam-xam ça veut pas dire que dama siiw dama am xam-xam am nañu siiwul am nañu xam-xam parce que boo xoolee tey Youssou Ndour a ngi fi Ndiaga Mbaye ko ëpp xam-xam moo ko dàq woy fuuf c'est le philosophe de la musique sénégalaise j'ai fréquenté des centaines de musiciens mais góorgóorlul li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal. moom bu muy doog am dugg si musique mu nekk jeune en tant que parent. mbaa xeexoo ak moom pour voilà. waaw di nga tiit jeune bu duggee ci aar di nga tiit parce que yoonu aar dafa xóot dafa garaaw dafa metti te comme wërsëg la rek du ëmb day xëy wasin il faut nga tiit mais boo xoolee nit ki nga xam ne li si yow mu ngi ci moom sa tiitaange dina abaissé wu parce que nit ki bu dee yar nga ko xool nga xelam xam nga il est capable de ce qu'il fait gëm na boppam kon amatul lu way tiit ci moom amul tiitaange. parce que tiitalu ma ko dara parce que gisuma ko mu jubadi gisuma ko muy def lu nit warul def mu ngi respecté liggéeyam mu ngi ko boole ak aaram kon du bii doxul bii dina dox bu ci yàlla jàppee. donc gars yi gis ngeen ko bu baax a baax li mënu woon ñàkk si tey ki na seet si parce que wax naa leen ko un jeune bu nekkee si yoon donc da ngay fexe ki nga xam ne nag ñoom noo la njiitee nga waxataan ak ñoom naxanteeg ñoom ndax affaire bi nee naa leen waajur doj la yow doom nen nga soo dalee seen kaw da ngay toj ñoom suñu dalee sa kaw da ngay toj doon naxante la te auji loolu la def naxanteeg na ay parents ba won leen na leen lu muy def da ko bëgg lu muy def da ko mën donc parents bi na nga koy ñaanal mais ba léegi pareeguma ndax yaayam waxagul yeneen am di jaam waxagul nu daal di ñëw continuer nañ si biir ëttu artistes yi ma ni leen léegi nag ki nga xam ne mooy papam wax na maamam wax na donc dañu ñëwaat ak toogaat beneen grand moom tamit du ñàkk moom tamit wax moom mooy kanam papam bu ndaw kooku moom tamit papam bu ndaw la léegi la dama ko daal di jox moom tamit mu daal di nuyoo wax nu moom mooy kan ak tey ki nu dalal kii lan la mën a wax si moom. asalaamaaleykum gars yi sama gars yi maa leen di siyaaree ñëpp waaw ku si nekk si turam ak santam waaw kii moom li ma mën ci wax ci moom bëri na ndax man maa ko juddulu man maa ko yar ba mu toll ni mu toll ñu bokk benn kër donc xam naa ko sama doom la ku baax la ku dégg ndigal la it ku fonk li muy def la am na ful la respecté na ñëpp li ñu soxla ci doom yëpp macha allah yal na bu si cat dugg mu ngi ci moom li ñuy def mooy ñaanal ko yàlla na bu cat dugg ci ay mbiram fonk na bu baax li muy def respecté nañ ñëpp jox na ñëpp cër waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax ci li muy def yal na ko yàlla àggale fu mu ko bëgg fu kawee njortam waaw yaayam jiitoog it muy ku baax maa ko fi wàccee waaw mu bu baax di sama série boo xamante ni nag yemale wu ma koog dara sama ñaareel a ngi ne aawoo ngi nii tëdd ak ree yi waaw ñii daal ñu ngi nii daal dans la jàmm daal grand gis nga ni ñu fekkee nii taw fi yàq waaw ñu ngi béggee quoi. tey moom en tant que jeune. soo koy digal soo koy yeb lan nga koy yeb. bon li ma koy yeb mooy de un parce que xale bu xasee am kilifa rek moo taxawee ni kii man maa ko yor juddulu ko rek daanaka yem nga ko ndax ñun ñooy référence am te ñun ñu ngi ci voie bu baax lépp lu muy def suba ba ngoon dina ñëw waxtaan seeg man diisoo seeg man ma wax ko ci li ma xam li ma koy wax mooy na moytu àndandoo yu bon est-ce que comprendre xëy liggéey ñëw toog
ci kër gi bu amee ay li muy def nii di rabam ak musique am ñu ngi ko ci conseillé xam nga mu teg ko ci temps def ko comme ni ko nit ñi di defee est-ce que comprendre waaw niñ koy waxee rek teel boo xëyee teel a tëdd teel a yeewu liggéey ñun ci loolu lañ ñu yar ci loolu lañ ko mën a wax ak jaamu yàlla aussi ndax moom nitu daara la moom daara la nekkoon donc am na loo xamante ni def nañ ko ci moom ba noppi macha allah moom daara internat la nekkoon ba toll ni mu toll nii jàng na école jàng na alxuraan waaw ba pare nag ñu tuddee ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam donc fu mu ne nii daal waaw Odi bu ndaw a ngi nii nag turandoo wa ngi nii waaw kii mooy Odi bu ndaw turandoo bi Mohamed Mohamed mu ndaw mi. donc lay jaajëfal bu baax ok jërëjëf kontaan naa ci seen teewaay fii yéen aussi maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla yokkal leen xewal yi. yal na ñu dem bay tase si chaîne yu mag a mag yi. xam nga waaw jaa ngeen jëf waaye. jaa ngeen jëf yow tamit wax naa leen ko moom papa mu ndaw la papam Aïda. Abdoulaye Aïdara donc gars yi donc moom booy bes nekkul si Chérif sax di ma ko nëbb booy bes nekkul sax donc moo ngi noonu gars yi léegi-léegi ñun tamit dañuy daal di dem nag fii nga xam ne yaayam la voilà dañuy xool sa yaay waaw ndax loolu mënul ñàkk yaay moom mënul ñàkk si émission bi donc dañ dem xool yaay ji nan la toogee lan la léegi ñu ngi nekkoon ak ki nga xam ne moom mooy papam bu ndaw donc waaye nag nu ngi toog ki nga xam ne nag mooy yaayam moom daanaka mën nañu wax lu bëri si doomam yaay bi maa ngi lay nuyu baax. ñoo ngi lay fay di la ziar di nangu nuyoo bi aussi. yow yaay kan. man maa yaayu Mouhamed Aïdara man maa ko jur muy sama doom wax dëgg yàlla rek a xam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér wana gumal leen li nga xamante ni lii safaan la ci li mu commencé nii wax dëgg yàlla. moom daanaka ndaw buy doog am dugg na si milieu dafay xaw a metti waaye ay waajuram ñenn ñi dañuy bañ moom bu mu waxee ne dafa bëgg a choisir musique en tant que yaay nan nga taxawee. franchement en tant que yaay d'accord ma ci woon parce que xam nga milieu musique dafa di surtout rap bi dafa di li nga xamante ni dafa gaaw a yàq nit. li yàq xel doomu aadama dafa gaaw di ko wax rek ni ak ni ko papam waxee rek loolu laay del di koy wax nit ki booy ànd da ngay ànd ak ku baax boo jógee ci aw ci yoon da nga naan lii da objectif bii laa bëgg atteindre mooy lan aw ci yoon bu baax def lu baax ba ku ma ci gis naw ma ci fekk ma ci di ko ñaanal yàlla bu ko dara fëkk yàlla bu ko dara fëkk yàlla bu ko dara fakastal yàlla moom gis dara lu ko jaaxal aussi di ko ñaanal yàlla rek yàlla defal ko li gën ci moom ak bépp doomu aadama. tey en tant que yaay ak doom soo koy yab dëgg si yoon bi lan nga koy yabe. li ma koy yabe moom mooy que ni juddoowu ko fekkul benn parent di ko def comme que moom moo choisir nag yoon bi di koy def na xam ne lii la bëgg def ci loo xamante ne li fulla ak fayda la jom. ba lépp li nga xamante ne lii képp ku ko ci yéene loo xamante ne safaan la mu bañ ko cee gis objectif bi daal xam nga moom mooy lan je veux atteindre ceci dama bëgg aw si yoon bu baax je veux réussir dans ma vie et je vais le faire loolu kese la mais du leneen nit da ngay am jom am ngëm-ngëm gëm li nga bëgg bañ a def lu bon bañ a ànd ak ku bon lii daal mooy wax ji waaw. daanaka loolu leer na naññee kooku mënu woon ñàkk si li nga xam mooy émission bi ndax moom mooy yaay ji moom moo jur ki nga xam ne tey moom lañu seet si muy Odji Meta ñi naan ko Mohamed ndax moom yaa naa tur bi rek dafa sell donc moom tamit dégg nga Mohamed bu baax a baax sa yaay li mu la wax Odji dégg nga sa yaay li mu la wax bu baax a baax donc nag soo nekkee ndaw nekk si yoon da ngay xam li nga bëgg a xam fi nga jógee xam aussi li lay xaar si yoon bi donc maire bi daanaka wax na lépp donc man tamit dama lay wax na la rek fi nga teg sa tànk bu ko teggi donc dina auto-artiste day continuer yaay bu maa ngi lay jaajëfal bu baax. jaajëf yow tamit di leen ñaanal yéen tam comme que ay xale ngeen fépp foo leen jublu yàlla na leen fa yiwu yàlla fekk yàlla bu leen dara fakastal yàlla bu leen gis dara la leen jaaxal yàlla na leen yàlla sàmm te aar leen. amiin yaa rabbi donc léegi-léegi nu daal di continuer ak Odji Meta daal di continuer sunu émission. dégg ngeen moom tamit tantam neen dafa war a wax donc léegi-léegi nu daal di ko jox moom tamit mu am yenn kàddu yu mu si sànni maa ngi lay siyaar bu baax a baax. maa ngi lay delloo ziar. yow yaay kan. man maay tantay Mouhamed maa ngi ko yarlu fii ci digg ëtt bi fii nii ci Aïdara famille Aïdara fi laa ko yarloo. moom lan tey nga nu mën a seedeel si moom. Mouhamed li ma leen mën a seedeel ci moom bari na lu bari Mouhamed yaru na lu dépassé mag am na cër ci mag lool macha allah man saa yu wàccee duma fekk sama néeg be nuyu ma ni ma tànday faatu na nga def ma ne ko maa ngi si jàmm mu kaf ak sama doom yi daal di ñibbiwaat Mouhamed daal macha allah zéro faute liñ naan doomu ñay bu ko ñaanal mu rëy danga koy ñaanal gudd fan yoon bi mu jublu nag moom dama ko naan na góorgóorlu rek
ndax parce que damaa nekk ak ñoo xam ne ci yoon bi lañ nekk na góorgóorlu te yokku jom te bañ a gestu ginnaawam daal xam ku nekk ci yoon bi da nga am ay noonu am na ñoo xam ne ñu ngi nekk sa ginnaaw di la sànni xeer waaye bu leen faale ñii bind di bind ñiy wax di wax waaye bu leen lijjanti da nga naan man fii laa teg sama bët lii laa choisir day dem force bu neexee yàlla day dem na góorgóorlu yokk jom loolu laa koy ñax na góorgóorlu yokk jom lu baree bare. am na leneen lu feeñ ndeket nee na moo ko jàngal rap donc est-ce que du ma ko jox ko moom freestyle da ngay freestyle de non freestyle ma xool bàyyi leen fay freestyle ma xool freestyle rek ma xool freestyle rek tegal ma rek ma xool. Ani Mohamed na ñëw. yow laay waaxal sa yoon bii nga jublu jàpp ko góorgóorlu yokk jom bul jaar tànki bon yi góorgóorlu yokk jom muy ñaari yoon Oji yow laay waxal déglu ma Oji yow laay waxal. moom lay waxal donc j'espère que ni Oji dégg nga ko nee na yow lay waxal donc nag Oji Oji de man mujj na def waa kër gi yëpp ay rappeurs ay rappeurs mooy loolu daan donc war nan ma sa Oji bu ndaw donc nanu xaar moom tamit bu màggee moom tamit moom freestyle donc gars yi léegi nu daal di continuer ak Oji Meda. naa seen xol yi di baax waa da ngeen ci wax message yu moo di sax dama ko doon ñoo ngi si jiitu maa leen raw foofu sama niveau si kaw seen niveau si suuf pare am sama tête du ma bàyyi seen game may batterie plein ngeen di chargé élément bel di changé ban léegi méchant dañ contre temps acca ma tàmbali big taf sifflé ma lamb ji daan leen nëbbale léegi toogoon na ak kii nga xam ne nag tantam lay ak yaayam ak papa bu ndaw mais ba léegi rek di leen wax na leen lii mooy ëttu artistes yi dañuy daal di ñëw si quartier bi daal di gisanteeg artiste bi daal di gisanteeg ki nga xam ne nag moom mooy ay en bi jàmmam ñoom tamit daal di seede si moom ba léegi nuy toonteeg benn gain bi daanaka moom day waxaale moom tu si turu yeneen gain ak yeneen gars yi de waaw comme maa ngi lay jaajëfal bu baax ba waaw maa lay dalal ziar. yow yaay kan maay Gënza. Gënza xanaa rappeur nga non pourquoi Gënza loolu laa tudd. yow kon yow da ngay get quoi yow. waaw da ngay get affaire yi kii. waaw sa commune lu muy bind baax na. moom nice. yaa ngi get sound. waaw. ok donc. gën son yi sax bàyyi avant mu koy dugal ni dina ma woon sound bi. yow yaay toog xool lu baaxul ak affaire yooyu. waaw. est-ce que man moo gën a métti. déglu sound moo gën a métti. métti na de. tey nu seet si Oji Meda mu nekk un jeune bi nga xam ni mu ngi wane li nga xam mooy talent am mu ngi wane li nga xam ne moom la mënee donc yow en tant que xaritam en tant que am ni jàmmam tey lan nga mën a wax si moom. Oji booy la de jeune talent la billaahi day dóor lu neex pare moom dëgg jàmmal daay doo ko gis yenn yi waaw moom daal ñun lay feregal xanaa ak bu xëyee booy xoram yi. ok waaw. moom tey bu de à part li nga xam moom mooy rap bu tooganteeg yéen Oji parce que dégg naa dafa bëri problème day voilà mooy nit fin na la yéen ndax yéen mu ngi leen di wan lool. non saa nii nag di si ñàkk bàyyi ba nekkee sa biir morom nga xaw tàngal nii rek. waaw ok tey en tant que xaritam soo koy conseillé di ko yàpp lan nga koy wax. man su ma koy conseillé nii. mu koy conseillé si lu mu bëgg comme wàllum rap bi rek. si loolu la gën bëgg. loolu laa koy conseillé moom sax saa laa wax nii dama koy woo di ko laaj ndax mi si affaire yeeg yooyu noonu. ok. gars yi dañu koy comprendre ndax jàkkaar li nga xam mooy caméra di wax dafa métti moo gën a métti sur terre ñun ñi nekk ci xam nañ ko ndax daanaka bu lumière yi tàkkee caméra bi tàkkee rek sa fit bi yëpp day naaw donc dañ koy comprendre mais dégg ngeen ko en tant que xarit en tant que frère lu mu seedeel xaritam ndax nee na ko gëm na lu muy def xam na lu muy def et que moom da koy conseillé rek mu gën ko gëm donc Oji sa gars yi seede na loolu de. waaw loolu moo am sax. tey say nii amul dara loo xamante ni defal naa ne ko ba mun toog fii di ma waxal loo xamante ni nekku ci man wala aussi def ma. Oji daan na ko émission bi léegi mu jeex sax mais man ak yow dañu war a waxtaanaat dañ koy tënk fii wala dañuy dem si biti. mën nañ ko tënk fii de. non du ma ko tënkee fii du ma ko tënkee fii man ak yow mais si interview yu ñu dafa gumee rek tey noo ko dundee. waaw ñi la seedal ñëpp quoi. waaw plaisir la quoi plaisir la si ñaari côté benn bi sama côté famille beneen bi nag si milieu bi ma nekk. si milieu bi ma nekk. si milieu bi nga nekk pour. parce que tey nii c'est la première fois li am baaw te en plus am na artistes yoo xamante ne bu ñuy rap man rabuma wax naa la ko sànq bu ñuy rap ñoom man rabuma te aussi lii sax ñoom da leen të kon plaisir la quoi pour man te aussi ndam la. nga dégg sa yaay mu yëkkati ay kàddu wax te dégg naa si yow sa xaritu yaay. loolu moom xam naa doom bu nekk moom loo ngay ñaan yàlla doon sa xaritu yaay xam nga doon di nekk si ay côté am tey nii lu mu soxla même soo ko amul sax nga jéem a rayante dara ne ko yaay li moo fi nekk
sa papa neen si tànkam nga jaar sa papa dafa mel ni ay bomb la yow la doon dund de. Pape Sidi. reetaan nga sa papa wane na nee na moom dafa doon bëgg génne ay kii nee na yow voilà mu ngi lay wax nga. hardcore bi la doon dund. bu dëgër bi. waaw te boobu moom amatul léegi bañ nag vidéo sax bàyyi day am ay tama. donc gars yi gis ngeen ko léegi-léegi dañuy daal di ndam nag ma ko daal di continuer ak daanaan bi si yeneen affaire léegi gis nga voilà gars yi wax nan ñoom ñëpp wax nan tey Odji tey ñu gis milieu bi quoi tey rabu Sénégal Galsen est-ce que mu ngi jëm kanam. waaw rab bi mën na mooy jëm si kanam mais pour mu jëm si kanam si kaw yow moom di ko def nga am loo jiital li ngay jiital mooy gëm-gëm bi ba pare gars yi yëpp seetloo ñoom ñëpp lépp loo lay wax gëm-gëm lañ la njëkk a wax. nit ki soo def benn affaire te gëmoo ko je pense que ni loolu moog zéro ñoo yam quoi lépp looy def rek gëm-gëm bi moo si jiitu même su fekkee gars yi dañuy wax mën nga wala mënoo yow jiital sa gëm-gëm gëm ñi tamit yow da ngay yegg fu raw dib ak ngaaka fu ñu yegg. yow tey Odji tey nga ngi biir Saint-Louis wala yaa ngi jóbee Saint-Louis est-ce que un jour yaa ngi xalaat bàyyi sa site dem Dakar voilà parce que gars yi neen foofu la rab bi gën a doxee quoi. man loolu noonu tey su demoon ba mën nekk sax man du ma ko def. ndax du ma ko def parce que tey nii maa ngi rêvé ñu ne ndar artiste soo nee ndar rek wax Odji tey nii man loolu laay rêvé soo nee ndar rek wax Odji pourquoi may dem ay Dakar yooyu noonu tey am ay artistes yu fa nekk artistes yooyu noonu nekk fa tey nii baaw mën nañ de mais man du ma toog naan artistes yi ñoom daax rap wala affaire yooyu noonu. waaw mais nag tey Odji tey nga gars yi bëgg la xam mais gars yëpp a ngi Dakar Odji. mais dëgg la gars yëpp a ngi Dakar parce que gars yi nee nañ rabu Saint-Louis doxul. waaw léegi nag loolu laay xeex nii si xeex boobu laa nekk nii rabu Saint-Louis doxul si xeex boobu noonu laay nekk nii rabu Saint-Louis day dox par force. voilà tey loolu noonu mën a planiser li nga xam moom mooy rab bi quoi. waaw loolu dëgg la dañuy xeexante suñu biir mais soo nee teraanga wax ndar lu ñuy xeexante tey say ni koo si laal ñun ñëppay sat ak nu mu mënti demee. tey Odji yow da ngay liggéey. man waaw damay liggéey. lan ngay job. man froid auto laay job. ok kon donc yow yaa ngi si froid auto bi en même temps yaa ngi game. waaw benn entreprise bu nekk fii nii xor fa laa job froid auto centenaire depuis 4 ans. 4 ans yaa ngi ci quoi. 4 ans maa ngi job. xam-xam bi dugg. waaw ñoo ngi sant yàlla de. parce que dañuy gis tamit li nga xam mooy des jeunes yi nekk tamit si milieu bi ñoom ñoom dañuy jël focus si li nga xam mooy rap bi rek rap tey ñooñu la nga leen conseil aussi. loolu moom wax dëgg fa yàlla conseil wu ma ko sama benn morom quoi muy mag muy ndaw conseil wu ma ko kenn parce que nit ki da ngay def benn affaire pour sabablu si rek mais yàlla moo xam quoi man moom suñu ma déggaloon da ngay jàpp fii soo mënee sax am ay 5 métiers yi nga téye ko. parce que gars yi nii dañuy wax ni ñoom rab bi mënul ànd ak leneen quoi ñoom ñu bëri la ñu. man de moom wax dëgg fa yàlla maa ngi nii damay dem yaaxalu ma dara damay dem liggéey su ma wàccee naajement bi dem des fois naajement su ma amee cons dem xëy dem liggéey yaaxalu ma dara. tey Odji amagoo studio. Odji voilà tourné nga clip. point ana clip bi. booy. tourné nga clip. tourné naa clip benn sound bi ñuy wax Odji du nit. Odji du nit. waaw. nga def nga ko clip. def naa clip. mooy sa premier moo nekk sa clip. waaw moo nekk sama premier clip Odji du nit. ok d'accord mais kon léegi pourquoi Odji taxawagul li nga xam ne mooy studio moyen bi moo des wala lan mooy problème bi. pour affaire studio. waaw parce que tamit rapport bu nekk war nga am sa propre studio voilà mooy loolu quoi. mais dama jàpp ni dafa jotagul parce que su jotee sax nit mooy ñëw sampal ma ko fii su fekkee dafa jot dama jàpp ni jotagul mais mais loolu noonu man maa ngi si ak samay ménagère ak grand Iba Diop ñoo ngi si loolu. incha allah mën a taxaw seen propre studio. waaw maa ngi lijjanti studio Odji sama studio bopp. ok léegi may nanu dara suuf dama koy joxe moom te mu am leneen lu mu tegaat wanaal leen ndax bee pas dafa def bii nii dafa def improviser la def bii est-ce que tamit du freestyle tamit. mën na nekk il est temps ñu xam may kan rappeur bi jóg ne moo fi teg tànk dama crédit tré du wéré di ñàkkuma crédit foog seen critique rappeur cib bokk ñu gis-gis am leen fit daw leen gaaw Odji ngi ñëw loo ñemee ñàkk rap ndar du fay fatal ma foofu yow da ngay xaar may fes stade woo sa phase shut up fuck bu la mettee xaarul si diréel bi maa koy biiral album bi génn ak tasaari gémm nga déglu ko gis sa bopp. album bi génn nga daal di koy déglu mu daal di voilà mooy loolu noonu. album bi génn tasaare gémm nga déglu ko gis sa bopp. xam naa ne man moom dinaa gis sama bopp man. gis sa bopp. sens positif ak négatif. négatif. artistes yi suñ ko déggee sens négatif lañ koy déggee force su fekkee melomaan yi moom positif. tey nu gis tamit gars yi ne nañ Pic dafa salte si game. Pic waaw dafa salte. ma la waxoon sànq rek
ku ma du ma tooñ kenn waaye ku ma tooñ ati ñu dund ko rek man du ma tooñ kenn du ma fekk kenn ñëw di la big mais ku ko xam te ne nga ñëw si man moom big ma moom. waaw dañ koy dund ba. ñii di wax rap affaire de bandi la ndax jeunes yéen si dugg direct bopp Chris Cross Seck Seen mooy loolu noonu parce que nee na gars yi yeetewutuñu quoi ñoom dañ koy dund wala waa affaire de bandi quoi. rap affaire de bandi la. acca nañ xool si dib dund gis. dañ ko xool comportement am rek. nit ku nekk yow yaa xool sa comportement ngeen ne man lii laay imposé gars yi Sampeuj mooy nii dafa ñëw indi comportement ñëw ne man lii laay imposé gars yi ku nekk ak li ngay imposé. Oji ñëw indi lan moom. Oji bu simple bi rek. ay tic-tic. dootuñu la suñu clip bi suñu saan ma King Meta dama ne Oji dootuñu laal tu weccet carré bu gaaw ni cek du cons laal ay tic-tic duñ tontu classe bi cheese ça c'est-à-dire ça am na leneen lu ñuy waaj lu dul ay tontante ay clash. yéen daal classe daal leeral si kaw seen rek. clash yi mën naa ko tontu de mais instant nii moment yi man nekk nii man samay projet moo ma ëpp doole foofu ka nekk fi di tontante ay clash te incha allah bientôt loolu dina leer te cons bi ñuy tëgg yow mi yaay nekk si kaw chaîne bi daa xam lu ñu lay wax. waaw gars yi dégg ngeen ko bu baax a baax nee na moom xoolal mooy loolu nee na pig moom gars yi dañ ko war a dund quoi moom loolu nga gis de ah. waaw ok yow mu ko tollal niveau rek ngay kii. voilà ku ma tollal niveau moom naa la jëm pig ku ma sut niveau du ma la pig koo xam ne moo ma sut du ma la pig artiste bu ndaw soo ma pigee yàlla xam ne du ma la sax tontu. parce que gars yi nee na fii Saint-Louis nee nañ Papito moo si teg loxo de. Papito man gëw ma loolu. kan yow mën nga wàccee Papito yow. gëw ma loolu sama gaañ la mais loolu gëw ma ko. mais Papito dafa mën lu muy def. mais nangul naa ko talent mais man gëw ma ni ndar moo fi teg tànk gëw ma ko ku nekk sa gëm-gëm du force ñu koy gëm man moom dama part ak ñi may àndal gëmuñu loolu te duñ ko mës a gëm. yow est-ce que réew sa sànni Papito sa track sax. du ma ko mës a sànni pig. man sama niveau man xooluma niveau ndar bay xool niveau Sénégal xooluma niveau Sénégal sax bay xool niveau ndar. yow kon ban niveau ngay xool ni international. mais wóop mais booy Omzo sama cameraman xam naa tey jombi nga nag ndax waaw nan def fu ne ngay daal di gis mais booy bi dafa gëm boppam ba nee na xoolal dootul xool ci sax voilà Sénégal international lay xool wala boog ah waaw parce que man ñaanuma yàlla di toog fii nii un an yi matagul mais dama gëm ni man mii 2 ans du ma ko defaat fii nii ngay ñëwaat di man teg naa ma Oji lii 2 ans yi daañu fekk si yeneen chaîne man ak Ngaaka di bokk chaîne wala ou bien man ak Dip di bokk chaîne. lu war a mën nekk la loolu moom lu war a mën nekk la parce que c'est un jeune boo xam ne moom ti mu ngi wane moom ti li mu mën donc gars yi di la xam noonu la rek moom voilà dafa gëm lu muy def mais dégg naa yaa ngi am dal looy wàcc yow kay yeneen gars yi mooy loolu noonu yéen dama koy dégg nii la loolu la. loolu surprise la tamit surprise parce que amul sama ménager sax yóbbu ko yëg dama ko si compal nii rek mais dama bëgg bàyyi ba lépp pare ma ne ko ñëw lii ak lii parce que temps yi ma mën naan Oji joo waaye fari yooyu noonu xamul li ma nekk rek. des fois foog ma kay moom tamit muy am ay surprise si man parce que su yégee ni maa ngi job maa ngi dem studio soo xam ne su ñëwee du ko bett dama bëgg tey mu bett ka nii ma ñëw rek jox ne ko déglul lii. ok tey li nga xam ne nag moom mooy tey li nga xam ne nag moom mooy rap bi donc voilà ma gis nañ ni gars yu bëri voilà xaalis de wutukaay xaalis lañ ko def. voilà tey yow nu gis ni gars yi nee na yow wutoo si xaalis yow da nga ñëw uniquement ngir impose sa bopp tey est-ce que jotul tamit voilà yow nga jaay sa bopp wala say son nga koy jaay. waaw si projet bii nii ñu nekk nii si projet bi incha allah projet bi loolu moo ko tax a jóg. jaay say kii. dañ koy jaay quoi projet bii nii c'est pas gratuit. son yi da ngeen jaay son yi. waaw te en plus. lu musul am fii nii ndar. benn jeune ay jeunes yi nga xamante ne defaguñu ay 1 an la ñu am nii ñëw imposé boobu par force te suñu cons fii lañ koy tëgg te day fees dellu incha allah rabbi. ok léegi Oji léegi est-ce que mën nga nu wax nag li nga xam ne nag parce que émission daanaka jeex na ndax gars yi nag ma koy signalé naan ma jeex na Oji tey Oji projet yi Oji ak ñan ñoo nekk si ginnaawam quoi. waaw man moom ñu nekk sama ginnaaw moom bëri na trop sax. am na comme ça ñi may àndal. xam nga am na ñi may àndal ñun gars yi dinañ gis am na ñeneen ñi nga xam ne tey say ñooñu seen ginnaaw. nga xam ne ay nit yoo xam ne kenn du leen gis quoi. waaw ay màggatum rappeur. màggatum rappeur nga ma tegal de. ay màggatum rappeur. am na benn gaañ bu nekk fii si camp bi la nekk. xam naa bëggul sax moom tamit may wax turam parce que si camp bi la nekk affaire yooyu noonu gaañ boobu noonu. saan bu ma déglu moom da daan cons ay rap ko ay lii quoi mais depuis moom saan Oji du nit bu mu génnee moom si la signé nee ma désormais lépp loo soxlati wax ma ko te Oji du nit bi kese la déglu ma ñëwaat indi ko sound bi dootuñu laal tu weccit mu gën a signé nee ma ngir yàlla même sooy demati studio sax man wax ma ko.
xam nga loolu tey say nii rek loolu fayeeku la benn fayeeku mooy noonu taxaw benn point marqué nga benn point am beneen gaañ boo xamante ni Alboury lañ koy wax gaañ boobu noonu ak nit dof ñooy ànd temps yooyu passé bu ma woo jotuma mu ne ma pourtant bi mu lay woo maa ngi nit dof ñoo toogoon affaire yooyu noonu pour wàññi la man même su fekkee dama toog nii sax am na ñeneen ñoo xamante ne heure bu ñu toogee defuñu dara seen xel day dem si audio nekk pourquoi pas ñu lijjanti ko lii ak lii pourquoi pas ñu lijjanti ko lii ak lii pourtant grand yooyu noonu yàlla xam ne defalu ma leen dara lu du bind saan ñoo jox leen te saan bu ma koy bind jubluwuma si loolu yëpp amour moom laa si njëkk jiital quoi. ok tey projet yi yan projet la voilà ak yi ban message ngay lancé gars yi. waaw projet bii nii may waaj ak gars yi surprise la quoi pour gars yu nekk si biir. ñu waaj ko. projet boobu noonu ñoo ngi koy waaj ak beneen projet boo xamante ne projet OG la. projet OG mixtape lay doon 7 titres. 7 titres 7 titres. turu mixtape bi sax génn na. safara. kon xanaa kon waa Alxam production xanaa yi gars yi noo ko war a yéen a ko war a tourné xanaa boog gars yi tourné leen booy wala boog. ñoo koy tourné kay. papa. ndax OG xam naa ne moom gars yi dañuy mujj signé contrat ak moom rek mu nekk artiste Alxam production. mën na nekk rek lépp rek ñu teg si yoon. mais fan si yaa ngi demandé concert bi wala kañ la mooy loolu noonu. man OG. waaw du ma tëgg concert ay 30 personnes wala 40 personnes. rêvé moom loolu sax xam nga King Massaly. xam nga. waaw Massaly maa ñooy teg te incha allah sama concert moom moo war mujjee yéeg sax surprise la woon rek mais du lépp la ñuy wax. ak yeneen artistes man du ma tëgg concert di jël ay 5 boy ay. bu artiste yu ndaw yi di leen teg sama cons. OG yow nag da ngaa teel kii de. non du question teel yow da ngaa teel jéggi sa level nii de. non du question loolu de. xeeb gars yi wala yow lan la nii. yow xeeb du question xeeb de. mais man li may daj samay sànq maa ngi yàlla kese nga xam. ok yow xaati may xam dafa méttel maag ba yow lépp loo gën a ngay xeeb quoi. waaw. saa am na yeneen ak yeneen yu de ak sama ex yi nag am nañ seen sound yu ñëw. dégg ngeen nga bu baax a baax ex yi wow gars yi am ngeen problème yéen ñii xam ne da ngeen ko trahiroon fii nii yéen ñii xam ne da ngeen tas yaakaar booy bi màgg na te génne na leen sound da nga leen si may de may leen si dara ma xool. demal ma dem baby girl yow demal ma dem yow seexu ñu game yàq nga sama xel yàq sama xol pare toog ko ci wax mu ne góor yëpp a yem cey li jigéen soppal te bul wóolu trahison na nga ko góolu confiance mooy lu wóor affaire de deret nga may tegal Adama ak Awa ñoo ko bokk waxuma woon li wala bokk yàq sama xol yow pare toog ba mi métti yow toog a xaar lu ma neex laay def léegi dama xew gém bee fay moo tax ma réew xale bu ndaw du ma daw bay daanu ba to dem yow ba to costé da ngay dem yow keneen ñëw bëgg la ba dof tax nga jàppee ma dof noqul fële yàgg sa mbëggeel ni may jàppee noonu laay bàyyi di nga fiy yàgg ne oto ba gaare mosoo ma bëgg mais yàgg nga ma fan mën nga bëgg te loolu du dañ xol du ëm yow kenn du ko bës wax ma dëgg yow bul ma fen pop mais il est fort ce gars non kii dafa mën lu muy def ex yi am ngeen problème man xam naa ne man tamit sama ex yi am ngeen problème sama biir laa leen di may yéen ñëpp ngeen préparé ko ndax kii xam naa ne li mu génne nii génne na mu ko waaye génne na ko sama jënd caméraman bi ndax moom dina koy trahir mooy loolu noonu mais OG tey li la dalalee kontaan nañ ci donc mooy loolu noonu nu daal di la bàyyi yow tamit nga daal di voilà lancer dernier mot wala ak appel bi nga def gars yi. waaw li may njëkk wax mooy acte bi dafa nice quoi dafa nice trop sax message bi may jox gars yi muy nañ job quoi nañ job. même ñoo mag sax am na ñoom de ñoom njëkk rap mais jobuñu nañ job. na gars yi job. waaw nañ job quoi bàyyi di tricher. te gëw ma ne ma artiste da nga war complet quoi soo complet wul wala am na yoo xamante ni ay freestyle impro soo ko mënul demal nga toog. yow mën nga def 10 minutes freestyle non stop. temps bi suñu ko mayee nga jël fii yëpp ma door freestyle. am problème nu tëj bu beneen yoon. temps bi suñu man dama bëggoon carrément 10 minutes ma daal di joxe instrumental nga dem 10 minutes yëpp non stop. temps bi laaw suñu ko mayoon nii 10 minutes ñu commencé. nee na temps mayu suñu ko mayoon léegi ñu def ko. te yéen rek bu beneen yoon wala sax man maa invité nga daal di toog ma daal di tegal bit ngay def. des na si yow. jeex na ñu daal di voilà. waaw gars yi nañ dem di job freestyle impro loolu artiste bu ko mënul loolu moom mooy base bi freestyle impro soo ko mënul ngay dem nga toog nga bàyyi nga dem defi leneen màggatum rappeur yi tamit. am na yeneen màggatum rappeur ba ñu waxuma nag ñi ma la njëkk a wax nii quoi du ay clash. non boo jéggi classe booy yi. non du clash sax yaa ngi classe gars yi. barke yàlla clash yu ma leen sax parce que man projet bi su génnee man maa ngi si beneen niveau. instant sa bët yaa ngi ko teg feneen. billaahi su fekkee teg naa ko fii nii teguma ko sax banque ndar sax maa ngi dund leneen
ok noo ngi lay jaajëfal. waaw ñooñu delloo siyaar bu wér. mais dégg naa am na benn grand bu lay jàppale buy jël moyen yëpp di la ko jox grand xam Ibou Diop xaw waaw grand bi dafa sax xaw buuje mais su dul woon lool ngeen dégg affaire bu garaaw baa ngu fii nii ba mu daj ku jaaxle gàllem ngay dem. noo ngi ko souhaité waa happy birthday ah. waaw happy birthday to you wax lu mu dundul doyal nag lu mu dundul doyal xaw na ma sonal tuuti mais garaawul quoi. mais ñoo ngi lay jaajëfal. waaw ñoo lay jaajëfal di rafet tamit lii bu baax ak sama ñaari ex yi. ñoom ñaari ex lañ ñoom ñaari sama ex lañ ñoom ñaar laa doon génn kii dem ba xam ko kii dem ba xam ko ñu bàyyi ma pare continuer di ànd ak man. mais kontaan na loolu. waaw delloo siyaar bu wér. lan ngay tëjee ak lan ngay nuyu gars yi. waaw gars yi man maa ngi kontaan bu baax parce que nga woote ñu fekk si la waaye loolu dafa nekk lu jafe sant maa ngi si sant yàlla bu baax te xam ni si fekk si kanam daañu mën a xam la mooy Oji instant jëmm bi rek lañ gisu ko mais lu laa ko si ginnaaw Oji mënuguñ ko xam. laa ko si Oji mënuguñ ko xam te maa ngi rêvé tamit fit ak Ngaaka Blindé incha allah. featuring ak Ngaaka Blindé. voilà Sénégal moom rek laa fi rêvé dafa featuring dib sax xool ma ko. loolu war naa ko mën a dox de ndax sama gain la donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax loolu war naa ci mën a try lu gaaw. waaw war na mën nekk de te aussi doo ko rëcc. Voilà gars yi c'était votre émission Ëttu Artistes yi avec votre ami l'animateur du peuple dama leen wax na leen Ëttu Artistes yi nii rek lay demee foo mënti nekk si àdduna dañ la fay fekk foo mënti nekk si àdduna lay fekk daal di la jox li nga moom di leen wax na leen lii mooy télé bu mag bi di Alxam TV la télé du Nord di leen wax na leen tey maa ngi ànd sama jinne cameraman bi kenn ku nekk da nga am sa jinne man kii ma jinne Omzo ma man maa ngi koy jaajëf bu baax a baax di nuyu équipe bu Alxam TV yëpp mais di nuyu Oji Meta bu baax a baax mu nekk un jeune ba nga xam ni bàyyi leen ko xel fii ak 1 an laa leen 1 an booy bi man ak parents gars yi ñoom ñëpp na nga koy ñaanal gis na am ni jàmmam yeeg xaritam yeeg exam yi ñoom ñëpp na nga koy ñaanal quoi voilà gars yi ñoom ñëpp na nga koy ñaanal di leen wax na leen maa ngi jaajëfal waa Richard bu baax a baax jaajëfal waa Fouto yéen ñëpp gis naa message yi voilà xam nga rek di def dara gars yi di apprécier dafa nice donc di lay wax na leen dafa guma dara damay ñëwaat ndax l'animateur du peuple am na yeneen ak yeneen waaw c'était votre émission artistes yi fii si biir Bango ak ki nga xam ne moom mooy Oji Meta ak l'animateur du peuple di leen joxaat dig daje beneen ak feneen ak sa mën de diis ak ay shit ni nga daw de gaay di plastique di dem sa bopp ma toppatoo ma start mer di gën a jàpp teen futti sa gel ba ma dese soutien rapport fu tàkk de maa koy fay 5 fois 4 lay naan di dem day tat maa ngi las palma di job ay taxi prudence. Purchase your tracks today. ba ëjëdu nit